أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy sangu besi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala lépp luñ fi jëf mu nangul ñu ko. mbokk yi, xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokki jullit yi gën koo mën a jariñoo. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaanee miqyaasu tafaaduli bayna naas attaqwa, nattukaay bi nga xam ni moom lañu war a natte gënante gi na ci diggante nit ñi mooy ragal yàlla. ñu bari ci ñun tey nag nattukaay bi ñuy natte gënante ci diggante nit ñi mooy wàllu xeet. kenn ku ne jàpp ni xeet wam bokk daal ku ca bokkul moo la ko gën ngir bokk gam ca bokk te yow bokkoo ca. loolu mbokk yi njuumte la. ñu bari ci ñu nit dañuy natte gënante ci diggante nit ñi tey ci wàllu melo. ku xonq jàpp ni moo gën nit ku ñuul jàpp ni moo gën nit ku xonq, te loolu mbokk yi njuumte bu rëy rëy la. ñu bari ci ñun tey jàpp nañu ni gënante gi daal ñu ngi ko war a natt ci wàllu askan. waaw, man ci askan sàngam laa bokk, nangamay samay maam, nangamay samay baay. mbokk yi loolu mu ne su cee gënante, loolu njubte rek la. àgg na ci Sénégal tey ak li fi mag ñi liggéey ci wàllu diine ak jàngale ak yeete, yàggul dara doon nañ dégg ba ku faatu sax ñu ne duñ ko denc ci armeel sàngam ndax xeet sàngam la bokk. mbokk yi loolu njuumte bu rëy rëy la. dem na ba ci wàllu sëy yi, fi mu ne di nga bëgg soxna soo xam da nga ko bëgg a takk, seen diggante dara yàqu ko lu may dañ ne xeet sàngam nga bokk, mu bokk xeet sàngam, boo ci duggee boo ci duggee doo jëm kanam, nangam mbokk yi loolu lépp ay njuumte képp la. dem na ba ci wàllu fal, comme ñu ngi toll ci wàllu élection maire yi, dem na ba ci nit dina bëgg a falu ci barab sax ñu ni du doomu dëkk bi, wala xeet sàngam la bokk, wala askan sàngam la bokk. mbokk yooyu yëpp xeetu njuumte képp la. kon daal gënante ci wàllu xeet yi, ci wàllu nit ñi, du lenn lu mooy ak ragal yàlla képp. du ñu gënante ci wàllu xeet wala wàllu melo wala wàllu askan wala wàllu wuñ ko mën a seet rek bu ci ragal yàlla. incha allah loolu dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbalee ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, sant yàlla ci mboolem xeet cant yi. yàlla de mooy borom bindeef yi. ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ñu xéewale islaam ak iman. ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ñu def ñu bokk ci xeetu muhammad alayhi salatu wasalaam. maa ngi seede ne amul benn yàlla gu jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor, tudd allah. yàlla kenn la, du ma ko bokkaale kenn, du ma ko bokkaale lenn. amma baad, fa yaa ayuha nnaas, min al umuri al mawjudati fi shariati al islamiyya at tafadulu bayna annaas. mbokk yi, am na mbir moo xam ni am na ci shariati al islamiyya, te mooy gënante ci diggante nit ñi. islaam xam na gënante ci diggante nit ñi, loolu lu ñu xam la. ndax yonent yi alayhimu salaam ñoom ñoo gën ci mbindeef yàlla yi, ñooy kilifa mbindeef yi. boo demee ci alquran ayaat yu bari mi ngi leeral loolu. bokk na ca fa yàlla wax ca suratul baqara aaya 200 wax ni tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. kon yonent yi ñoom sax gënante nañ ci seen biir. beneen aaya ci suratul zuhruf yàlla ngay wax ca aaya 1 ba ni wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajaat. kon yonent yi ñoom gënante nañu seen biir. ñu bari ci borom xam-xam dañuy wax ne yonent yi alayhimu salaam seenub lim mi ngi toll ci 300 am na borom xam-xam yu wax ni limu yonent yi kenn xamu ko. ñooñ ñu nga sukkandiku ci aaya bi yàlla wax ca alquranu karim surtout Ghafir juróom-ñaar fukkeel ba ak juróom-benn wax ni wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. waxoon yonent bi ni ko yónni woon nañu ay yonent yoo xam ne ñoo la fi jiitu woon, du caagee ne yow lañ njëkk a yónni ci comme yonent. waaye yonent yooyu ma yónni woon am na ci ñoo xam ne nettali naa la seen mbir, jox la seen ay tur ci alquran. am ñoo xam ne nettaliwu ma la seen dundu, joxe ma seen ay tur.
yonent yàlla joxe seen tur ci alquran ñi ngi doon ñaar fukk ak juróom yooyu juróom yi ñoo ci gën ci ni ko mboolem borom xam-xam yépp dëppoo ci jàngale ba yàlla sax ber na leen ci alquran tudd leen te suratul ahzab aaya juróom-benneel ba wax yonent bi ni ko wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibni maryam kon juróom ñii ñooy ñi gën a tedd ci mboolem bindeef yàlla yi kon islam xam na gënante ci diggante nit ñi waaye ñoom yonent yi nag gënewul nit ñi xeet wa ñu bokk wala melo wa ñu yor wala askan ya ñu bokk lañ gën a nit ñi rek mooy ragal yàlla subhanahu wa taala atafaadulu bayna naasi la yakunu bil jinsi kon mbokk yi gënante ci diggante nit ñi mënul nekk mukk ci wàllu xeet doone man xeet sàngam laa bokk xeet yu ma bokk ku ci bokkul rek maa la ko gënee loolu mbokk yi jumte képp la awi law ni mbokk yi nit du ni melokaan wu ñuul laa yor tax ma gëne ko ki yor melokaan wu xonq loolu mbokk yi njumte képp la langue bi ngay waxee kàllaama gi ngay waxee doone man arab laay waxee tax ma gën kii wax olof wala français laay wax tax ma gën kii wax arab mbokk yi yooyu yëpp dégg ni njuumte la nit mënoo koo gën ci langue bi ngay waxee wala melokaan bi nga xam ne moom nga yor awi nasab nit mënuloo koo gën ci askan bi nga bokk mënoo ni man kat damaa baaxi maam baaxi baay kon maa la gëne loolu mbokk yi njuumte la boo demee ci alquran sunu borom bi muy melal firawna mi nga xam ni borom tooñaanga yu rëy la te surtout zorof aaya juróom fukkeel ba ak ñett bokk na ci lam ko melale mooy fastaxaffa xawmahu fa ataahu moom ndax doon doyadi nit ñi di leen wax ni yéen ci yax yu sew yi ngeen bokk yéen borom askan yu suufa ngeen yéen ñun ñoo leen gën tudd ñoo leen gën nangam te lam jublu woon ca loola mooy ñu topp ko kon bari na ku lay xeebalal sa askan di la xeebalal sa cosaan di la xeebalal sa bokk lim ci jublu rek mooy moom nga topp ko jàppe ko ku la gën ci wàllu bokk wala wàllu askan wala dara loolu nag mbokk yi njuumte képp la misaanu tafaaduli bayna naas innamaa huwa taqwa mbokk yi balance bi nga xam ne ci la ñuy nattee gënante ci diggante nit ñi benn balance képp la mooy ragal yàlla ku la gën a weg yàlla gën la koo ragal gën la koo bàyyi xel ak fu mu mën a bokk nu mu mën a mel langue bu mën di waxe kooku moo la gën yàlla ngi firndeel loolu ci benn aaya ci alquran ci suratul xujuraat aaya fukkeel ba ak ñaar yàlla ni yéen nit ñi dañ leen a bind def leen ay góor ak jigéen ñu def leen ay xeet yu wuute ngeen bokk ci askan yoo xam ne askan yu wuute la kii ni man askan sàngam laa bokk kii ni man xeet sàngam laa bokk waaye loolu lépp yàlla ne li ma ci jublu rek mooy ngeen xàmmante ngeen xamante waaye na ngeen xam ni du ngeen gënante ci loolu de li ngeen di gënantee mooy ak ragal yàlla ku xam li muy def la ku deñ kumpa la yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum inna allaha alimun xabir inna min al-umuuri al-aziimati allati akkada alayha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa xarraraha fi hajjatil wadaa mbokk yi bokk na ci mbir mi nga xam ni mbir mu rëy la mu màgg la ci mbir yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feddli na ko lool keroog ci aju tàggatoom nga ñu wax hajjatil wadaa saxal kootam mooy ni luzumu taqwallahi azza wa jalla mooy war gu ñu war a ragal yàlla subhanahu wa taala loolu yonente bi saxal na ko soññee ci wane ni daal li ngeen mën a gënantee mooy ragal yàlla wala xirsu ala ne li rafi rutab laa bil faqri bil ansaab mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci aju tàggatoo ga di ajatul wadaa xirtal na nit ñi yee leen wax ni war ngeen góorgóorlu ba kenn ku nekk am daraja ju yëkkatiku waaye yonente bi da ca xutba bu mujj boobu soññewut mbukk ci wàllu askan tuddul wenn xeet tuddul wenn askan tuddul wenn melo loolu la muy tekki mooy loolu mënee su cee gëne kenn fal kullu banu aadama loolu la waxoon yéen ñëpp ay doomi aadama ngeen wa aadama min turab aadama ñu ngi ko jële ci suuf mu ni wala fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin illa bi taqwallah mu ni yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen te aadama ñu ngi ko jële ci suuf mu ne arab bi gënut nit ku ñuul ki gënut xajam bi nit ku ñuul ki gënut arab bi lu dul daal da ko ëpp ak ragal yàlla kon mën loo gën nit ci xeet gën nit ci askan gën nit ci melo gën nit ci bokk li nga mën a gën a nit daal lenn képp la mooy nga gën koo ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga doon wax ci xadis ba nga xam ni ma nga waxoon ci xajjatul wadaa ni yaa ayyuhan naas ala inna rabbakum waahid wa inna abaakum waahid dama leen di yëgal ni li wér te wóor mooy benn borom ngeen am muy yàlla subhanahu wa taala yéen nit ñi benn borom képp ngeen am mooy yàlla maa ngi leen di yëgal ni li wér te wóor mooy benn baay képp ngeen am yéen nit ñëpp bokk ko te mooy Adama alayhi salaam Adama yéen ñëpp yéen a ko bokk ci moom ngeen soq ko ba yàlla wax loolu ci alquran ni
alladi xalaqakum min nafsin wahida yéen dañ leen a bind ci benn bakkan te mooy aadama alayhi salaam moo tax ku lay wax ni maa la gën askan gën lay maam gën lay baay wàññoo leen ak bokk rek muy wax diwoo ko jur ngay wàññi diwoo ko jur yàgg mi da ngeen fay yendoom da ngeen fay fanaan waaye da ngeen di daje ci aadama alayhi salaam rek bokk benn baay boobu bokk benn maam jooju mu tekki ne wala li ahmara ala aswad wala aswad ala ahmara illa bi taqwa yonente bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na ci xajatul wadaa aju tàggatoo ga ni nit ku ñuul mënul gën nit ku xonq ngir ni dafa ñuul mu xonq loolu na leer waaye li wér te wóor mooy nit ku xonq du gën nit ku ñuul lu dul nit dafa xonq ngir mu ñuul mu ni li ngeen di gënantee daal lenn képp la mooy ak ragal yàlla subhanahu wa taala ba ma waxee loolu ba nag mu teg ci ni abalaghtu ndax jotal naa leen ndax leer na comprendre ngeen li ma wax ñu ni ko balagha rasulullah sallallahu alayhi wasallam leer na li nga wax comprendre nañ ko bu baax a baax yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom yàlla daf ko ne woon balligh ma unzila ilayka min rabbik jot li la sa boroom jot loo ba nga xam ne leer na ci nopp yépp lam jot ni bokk na ci lam gën a fësal mooy wane ni gënante daal ak rawante ca yàlla ak am cofeelu yàlla subhanahu wa taala ci jaam ñi du ci wàllu xeet wàllu askan wàllu cosaan waaye wàllu ragal yàlla képp lañ ko mën a jëlee Buxaari yi mi ngi nekk ci téeréem wax ni su ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ayu naas akram nee na laajoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana kan ci nit ñi moo gën a baax kan moo gën tedd ci nit ñi yonente baa ngay tontu wax ni akramuhum indallahi atqaahum ki gën a ragal yàlla ci nit ñi du ki bokk ci askan sàngam wala xeet sàngam wala mu am maami sàngam wala bàyyi sàngam waaye ki gën a tedd ci yàlla mooy ki ëpp ak ragal yàlla bi mu waxee loolu ñu tontu ko ni ko laysa haza nasalu ñun te li ñu lay laaj loolu taxutoon ñu laaj la mu ni kon fa akramu naasi yusufu nabiyillah ibnu nabiyillah ibnu xalilillah yonente baa ngay tontuwaat wax ni kon de ki gën a tedd ci nit ñi mooy yusuf mi nga xam ni baayam mooy yaqub di yonent yaqub baayam mooy ishaq di yonent ishaq baayam mooy xalilullah di seydina ibrahim kon daal kii mooy gën a tedd ci nit ñi askan ñu ni kon laysa haza nasalu ñun de bëgguñu la bi ñu lay laaj loolu taxuñu woon jóg mu ni waaw fa an ma'dinil arabi tasaluun xanaa kon yéen da ngeen bëgg a laaj cosaanu doomu aadama ngeen bëgg a laaj ci xeet ci askan cosaanu arab yi moo leen tax a jóg ñu ni ko na am mu ni fax yaaruhum fi jahiliya yaaruhum fi islam da fuqahu mu ni kon li ma leen di tontu mooy ki gën tedd ci yéen ci ba ngeen nekkee ci jamono jahiliya ëpp ci farlu bi l'islam ñëwagut gën di bañ valeur yu bon yi ndax fi ne islam laata muy ñëw mbokk yi nañu xam ne yii ñuy xeex tey laata islam yi ñëw sax arab yi doon nañ ko xeex di ko bañ donte amagul diine mooy wàllu góor jigéen dañ ko doon xeex sax wàllu col bu gàtt gii ngay gis arab yi bu ñu musa am doom dañ koy dugal ci kaaf ngir bañ mu génn ci mbedd mi góor ñi di ko xool rawat na muy xaawee ko léegi di def yaramu neen woo xam ne bu génnee ci mbedd bu rotlee dara sax du ko mën a for bu génnee ci mbedd bi di trefesu ci miir yi ak ci car garab yi loolu arab yi laata ñuy am diine dañ ko doon xeex ñoom mu ni ki gënoon ci yéen ci jamono boobu nag bi islam ñëwee mu jàng diine te gëm ko kooku mooy gën tedd ci yéen di leen ci hadis boo xam ne mi ngi ci téere muslim abi hurayra radiyallahu anhu moo ko nekk di mu ni yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum nee na yàlla subhanahu wa taala du xool ci yéen seen ay melokaan yàlla du teg bët seen jasneer yi ngeen amee seen étage yu rëy yi seen oto yi seen mbooloo mi leen wër seen zahir daal jinne ci nawe yàlla tegut bët loolu soxla wu ko ndax moo leen ko jox yàlla li ñu xool ci yéen mooy seen xol li ngeen fas ci seen xol ak li ngeen di jëf loolu rek la yàlla xool ci yéen moom la leen soxla kon nit li muy gën a nit du mbub mu rafet ñu bari ci ñun nag jàpp nañu ni mbub mu rafet tey ci la ñuy rawee ñu bari ci ñun jàpp nañ ni kër gu baax kër gu rafet ci la ñuy rawee oto bu rafet place bu rëy am bu bari mbokk yooyu yëpp nit du ci gën a nit du ci ëppale dara ca nit ca yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla xoolu ko ndax moo la ko jox jëlee nañ ci ñëw na ci musnad imam ahmad hadis boo xam ne abi darin xifaar yi moo ko nekk li mu ni xaala la yonente bi daf maa waxoon benn bis ni ma undur fa innaka lasta bi xayrin min ahmar wala aswad illa bi taqwa illa an taxdunoo bi taqwa nee na yonente bi dani ma abi darin xifaar yi yow de na nga xool bu baax te ràññee xam ni mënuloo gën kenn gënoo kenn nit ci yow da ngaa xonq mu ñuul déedéet mënoo gën kenn fekk yow da ngaa xonq rek mu ñuul wala nga bokk askan sàngam rek naan man ci askan sàngam laa bokk tax nga gëne ko loolu mënul nekk de
koy gën ci ragal yàlla rek nga koy gënee jëlee na ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na yàlla jox na ma ñeenti mbir utiitu arbaa yàlla jox na ma ñeenti mbir yoo xam ni lan yu'taha nabiyyun qabli benn yonent bu ma jiitoon amu ko woon am naa ñeenti mbir yoo xam ni sama yëfi bopp la benn yonent bu ma jiitoon amu ko woon bi mu koy lim bokk na te yooya ursiltu ila kulli ahmara wa aswad nee na yàlla daf maa yónni nag ci nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi ñu gàtt ñi ak ñi njool ñi ñiy wax olof ak ñiy wax arab ñiy wax langue bu ñu mën di wax rek yàlla yónni na ma ci ñooñu boo xoolee mboolem yonent yi ko jiitu woon ñoom dañ leen doon yónni ci aw xeet kenn ku ne dañ leen yónni ci aw saw xeet di nga dégg xaw mu luut dégg xaw mu huut dégg xaw mu nuux yooyu yëpp di nga ko dégg waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dañ ko yónni mu nekk illa kaafatan linnaas wa maa arsalnaaka daf ni ko yónni wu ma la lul ci mboolem nit ñi yépp Sénégal ak Mauritanie Guinée Bissau ak foo mën a tudd ci àddina bi rek moo ñoom ak Makkatal Mukarram ba mu feeñee jamono ak Madina ga mu làqoo ñoo yam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci cër mboolem nit ñëpp lañ ko yónni loolu dafa bokk ci ay jagleem kon moom musta bodd xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na woon bata bi amalu lam yusrih bi nasabu nee na képp koo xam ni si yéen mi ngi rëy naan sama maam dafa baax sama baay dafa baax sama askan dafa baax tax ngay rëy ci digg nit ñi ba tardé ba loolu tardé la delloo la ginnaaw nee na nga xam ne askan woowu nga bokk du tax nga dabe du tax nga dab kenn ku la raw ci jëf ju baax daal raw la ci ragal yàlla askan wi nga bokk du tax nga dab ko mukk du tax nga jege ko ci dara muy firndeel benn aaya bi yàlla wax ca suratul Anqaaf aaya 18 fukk ak juróom-ñett yàlla ni wala kullin darajaatum mimma amilu nee na nit ñi kenn ku nekk darajaam ngëneelam mooy li mu jëf nit li ngay gënee mooy li nga jëfal sa bopp yow lu say maam baax lu say baay baax fekk yow jëfuloo mbokk yi nga la wóor ni ñàkk jëf googu mooy li lay lor waaye mbokk yi askan du la jariñ dara ayyuhal ikhwatul mu'minuun mbokk yi gëneel ak am valeur du nekk ci nit ki mukk loolu ni dafa am diine nit ki bu yilifoon àddina bi yëpp yor nguur gi gën a rëy ci nguuri àddina bi yëpp te amul diine kooku gënul kenn ku ñu war a yërëm la sax ndax kat loo am ci àddina lu mu rëy ta diine laltaayu ko yore woo ko diine amee woo ko diine boo defee 30 secondes ci biir bàmmeel di nga rëcc loo ko fi doon amee lu sa nguur rëy lu sa cër rëy ci àddina te fekk amee woo ko ci diine sàmmee woo ko ci diine boo defee 30 secondes ci bàmmeel ñëpp wan la ginnaaw suul la di nga rëcc loo doon jaare sax ci àddina ak lu ñu la doon sagale ak loo fi doon amee benn cër kon diine mooy tax nit ki raw gëm yàlla ak ragal yàlla mooy tax nit ki daal di raw mahma wasala insaanu bi maali ak wàccuwaay bu nit mën a am ci alal doonte nit ki dafa yilif àddina bi yépp moom ko ñëpp maase di ko diglu bu ko amewut ci diine mbokk yi kooka bu defee 30 secondes ci biir bàmmeel dana rëcc sax lu mu doon jaare ci àddina nit ki poste bu mu mën a am aw man sabi nit ki poste bu mu mën a am ci àddina président de la république ak ministère rek maire yi xëccoog poste boo mën a am ci àddina lu mu rëy te wute woo ko diine yore woo ko diine boo defee 30 secondes ci bàmmeel di nga rëcc sax poste boobu luñ la ko doon joxe nit ki askan bu mu bokk lu mu rëy ci askan ñu naan ko doomu diw la sëtu diw la ñu di ko summil mbaxana di ko summil dàll di ko toogal ci suuf te loola mbokk yi dundalewu ko diine amewu ko ci diine bu defee 30 secondes ci bàmmeel dana rëcc lu ko diw doon jure wala lu mu doon bokk ci askan sàngam nit ki dara du mën a amee fekk moom amewu ko ci diine foofu xaqirun mahinun indallah moom ku doye di la moom ku lompañ la fa yàlla subhanahu wa taala yàlla considéré ko jàppewut ci moom dara bal wa andal uqala min bani jinsi donc sax àggut ci yàlla sax waaye yàlla bind na ay nit ci àdduna ñoo xam ne yeena leen jox leen xel ñoom daal la ñuy fonke nit du askan wu rëyum bokk la ñuy fonke nit du alal ju bari ju ma am la ñuy fonke nit du ndomba tànk bu rëy bu ma am waaye la ñuy fonke nit mooy diine ju ma am moom lañ koy bëggee moom lañ koy soppe boo gisee bokk yi sunu maam yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd tey du ñoom képp lañ fi am ci maam waaye ñoom képp la ñuy tudd ba tey koo wax tey mu ni maam Alaaji Maalik Si koo wax mu ni maam Serigne Touba koo wax mu ni maam Limaamu Laay koo wax mu ni maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Baye Niass ñooñu ngay dégg mais am na ñeneen i maam ñoo xam ni du ñoom képp ñoom ñooñu jur am na ñeneen i maam waaye lan moo tax ñu def ñun ba léegi di ndamoo maam yooyu di leen tudd mooy ñoom lañ doon wut dañ ko wut ci diine biñ ko amee ñu yor ko ci diine biñ fi jógee ñu bàyyi seen dono yooyu ñu doon leen ci diine ba tey ñu di leen ñee loolu ñu ngeejawaay bokk ak ñoom askan bokk ak ñoom sant bokk ak ñoom gis-gis bokk ak ñoom gëm-gëm loola mbokk yi liggéey ba leen ko may
mooy wàllu diine waaye wàllu du wàllu askan du wàllu cosaan lam yakun mutamassikan bi diini laa fa naasu nit ñi nag ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis bi nga xam ni Ibnu Kathir moo ko firi nee na nit ñi daal ñaari xeet lañu benn xeet bi mooy rajulun barrun taqiyun karimun ala Allah nee na nit ñi benn kuréel bi mooy ñi nga xam ne nit ñu baax lañu jàng nañ diine ba xam ko di ko dund nee na nit ñu baax lañ ragal yàlla teg ci nekk nit ñu tedd fa yàlla subhanahu wa taala ñooñu moom seen dund donte dañ leen xeeb di leen joggi di jàll di yàq seen der comme ni ñu koy waxee ñoom de yàlla fonk na leen te dana leen teral bu ñu daje ñoom yàlla nañ ci yàlla boole mu ni beneen kuréel bi mooy fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah mooy nit ñi nga xam ne nag ay kàccoor lañu ñoom diine ñoru leen waaye yow yaa ngi ci campagne bi bu takkusaan jotee doo julli yaa ngi ci campagne bi bu timis jotee doo julli yaa ngi ci campagne bi sa alal yaa ngi koy mën a jël di ko ca def ngir bëggu pal képp jàkka ji nga dëkkal sa junni mus kaa dem yaa ngi ci campagne bi bu ñu jotee kër gu ne nga dugg fa ne fa salaamaaleykum maaleykum salaam ba nga duggee ci koñ bi mën na 10 ans kër imaam xamuloo ko yaa ngi ci campagne bi fu ne nga dugg fa say moyen sa jot lu ne nga nangu ko cee def ngir àdduna képp ak cërub àdduna boo xam ni xamuloo nan nga koy jote xamuloo nan nga koy yore nga bàyyi nag cëri yàlla yi mel ni yitteelu la jàkka ji xamu la imaam xamu la sa diina xamuloo ci benn araf bu la laajoon nu ñuy jàppoo doo ko wax nu ñuy sangoo doo ko wax julli tisbaar bu yàqoo nangam sa yoon nekkut ci loolu te foo toll yaa ngi bind ay programme naan fii laa jaar bu ma jotee nii laay def mbokk yi yitte jooju boo ko joxoon yàlla subhanahu wa taala di nga bokk ci nit ñu baax nee na nag ki nga xam ne yàlla wan na ginnaaw yàlla toppatoo àddina képp ñor ko kooku de lu mën a am ci àddina donte président de la république la daraja ju suufee la am ca yàlla te bu dajeeg yàlla dina xam ne yàlla képp mooy benn boobu kon mbokk yi nañu ko na góorgóorlu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam de daf ñoo jàngal ni laqad xalaqa Allahu subhanahu wa taala nee na yàlla moo bind subhanahu wa taala Adam sunu maam sunu baay ci suuf la ko bindee nee na ba mu ko bindee wa asjada lahu malaikata mu digal malaayika yi ñoom ñëpp ni leen usjudu li Adam sujjóot leen jëm ci sujjóotal leen Adam sujjóot googu nag bokkut ak sujjóot gi ñuy jaamoo yàlla sujjóot googu bokkut ak sujjóot gi ñuy jaamoo yàlla ndax sujjóotu jaamu yàlla yàlla képp a ko yeyoo sujjóote leen Adam googu mooy nañu ko màggal nañu ko yëkk nañu ko wormaal moo tax nit ku xam boppam ku sëlu ci Adam doon doom ci Adam day bëgg ku ko yëkk day bëgg koo fonk loolu ñu ngi ko jële ci daraja ji yàlla joxoon sunu maam Adam ba digal Iblis ni ko sujjóotalal Adam ba mu ko digalee loolu sujjóot ga Adam daal di Iblis daal di ñëpp daal di sujjóot ba mu des Iblis mu bañ rëy rëylu ba tey li ko dal ko moo tax damay wax ni Iblis benn bàkkaar képp la ko borom xam-xam yi gisal bàkkaaru Iblis mooy ni yàlla daf ko digal mu yëg doomu aadama warmaal doomu aadama mu lànk boobu bàkkaar képp la def Iblis fenu Iblis jëwul Iblis deful affaire góor jigéen Iblis deful bàkkaar yu bon yi ngay gis ci kaw suuf yépp Iblis bàkkaar bi mu def mooy yàlla dañ ko yëgal doomu aadama kii yëg ko warmaal ko jox ko wàccuwaayam mu lànk yàlla teg ko li mu ko teg tey mu koy tund mook ñi ma àndal yàlla mu sëkk njabootam nee na ba mu defee loolu wa ja'ala zurriyatahu xulafaan fil ard yàlla daal di def nag Adam moomu nag mu yónni ko mu nekk ci ko représenté ci kaw suuf ak ay sëtam ni ko inni jaa'ilun fil ardi xalifa maa ngi lay envoyé ci kaw suuf yow ak say sët yéen a ma fay représenté ba ilaa yawmi diin mu ni nag fa kullu insanin yujadu ala hadhihi al ard fa huwa min dhurriyyati Adam nee na nag bi booba ba àddinay tukki bépp nit boo gis mu dox ci kaw suuf mbaa nga dégg ko nit kooku mi ngi bokk ci doom ak sëti Adama alayhi salaam ya moo tax kenn ku génn ci sëti Adama ak doomam yi amul kon ku ne la maa la doon askan wàññi leen rek jëmale ngoon jëmale suba jëmale weer jëmale ñaari weer jëmale at lu yàgg di ngeen daje ci Adama alayhi salaam mu nekk seen baay nekk seen maam yéen ñëpp wal basaru kulluhum mutasawwuna fi asli xalqi nee na kon nit ñi ñoom ñëpp ñoo maase yam benn cosaan nit ñëpp kon ñoo maase ci benn cosaan waaye li wér na wóor mooy nit ñi nag ñi ngi gënante ci seen ay jëf li ñuy jëf ci kaw suuf daal ci la ñuy xam ne kii moo gën kii moo gën tedd kii moo gën baax kii moo gën jub kii kon nit ki lii firi ab dundam di firi aw nekkinam mooy lan la dund ci kaw suuf lan la fi jëf lan la ci bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu ubbi Makkatal Mukarram dafa wax ni yaa ayyuhan naas inna Allaha qad azaba ankum xabiyatal jaahiliya yéen nit ñi
yéen waa Makka yéen arab yi nit ñu ñuul ñi xeet yi yàlla de dindi na ci yéen dàq na ci yéen ndamoo gi nga xam ne dañ ko doon ndamoo ci jamono jahiliya kii naan kii sama jaam la kii sama gor la kii sama sang la kii maay sangam loolu daal bis ni ki tey yàlla effacé na ko amatul yéen ñëpp yéen a yam sang ak jaam ñoo yam gor ak jaam ñoo yam ñëpp ñoo yam ci kanam yàlla subhanahu wa taala li ngeen gënante mooy ragal yàlla kon di damoo ay baay damoo ay mbaam loolu amatul mu ni yàlla tere na leen di ndamoo ay askan ak i xeet naan kii di doomu dëkk bi da nga koy dégg kii di doomu dëkk bi bu ñu ko falee lii kii di doomu askan wi kii nangam ba ci jamono dégg nga yàggul ngóor soosu wax fi ñu jaaxum boobu wax ne sant sàngam wala askan sàngam bu ñu leen taaroon sax du am benn problème ok loolu jumte bu réeree la waral wax ko mooy xeet askan fa la ko teg am na ci jamono ji ko jiir ca gannaaw am na benn jigéen bu toog fii ci Sénégal ñu koy dégg mu saaga xeetu lëmb askanu lëmb wax leen wax ja gën a ñaaw lañ mu jaxam ci moom dara fekk ko ci loolu li muy tekki mooy kooku réere na lan mooy askan ak xeet xamuñ ni loolu sax jërutoon tudd ndax du tax nga gën kenn askan bi ngay tudd ak xeet yi du tee yaa ñëpp yéen a yam kon loolu yonent bi tere woon na ko wax ni yéen ñëpp yéen a ngi jóge ci aadama aadama jóge ci suuf mu ni islam daal dafa yemale mboolem nit ñi yëpp kon ci kanamu sariya nit ñëpp ñoo ci maasi yem yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ca suratul nahl aaya juróom-ñeent fukk ak juróom-benn wax ni man amila salihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun nee na ku jëf lu baax moo xam góor nga wala jigéen nga moo xam yow askan woo mën a bokk lijjanti ma loolu fekk yow bi nga koy jëf yaa ngi ko teg ci ngëm yàlla nee na danañ la dundal ëllëg ca àjjana ya gën a kawe te dañ la fay la nga doon jëf ba nga xam ne yàlla la gën a baax kon yàlla bu muy wax wàllu fay tuddul askan tuddul xeet tuddul cosaan mu ni gëm yàlla ak dëggu nag ak ragal yàlla yépp kulluhu fil janna ku mu ne ci yow yaay ki askanoo ca aljanna yàlla nañu ko yàlla defal ndax wa huwa haqqun liman taxallaqa bi ki yow dugg aljanna am ngërëmu yàlla mooy ki am ragal yàlla gëm yàlla teg ci fonk yàlla subhanahu wa taala waaye duñ ko xool ci askan mu ni walaw kaana ad'afa naas aw adna naas donte ki gëm yàlla ragal yàlla moo gën a woyof mbubb ci quartier bi yépp moo gën a suufee ràpp kër ci mboolem quartier bi yépp moo ci gën a woyof mbubb gën cee ràpp kër gën cee daggi dàll te gëm na yàlla wéetal yàlla kooka bu dajee yàlla dina ko teral donte ki gën a rëy étage ci quartier bi yépp gën fee rafet kër jiitam nit ñi yor soldaar yi yor armée bi nee na kooku bu fekkee ragalul yàlla jëfewut bu dajee yàlla dana ko wan ni moom ci réer képp la nekkoon yàlla nañ ci yàlla musal lii firnde loolu mooy aaya bi yàlla wax ci suratu talaaq aaya fukk wa man yumin billahi wa ya'mal salihan nudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada nee na ku gëm yàlla daal te jëf lu baax boo dajee yàlla dana dugal ca aljana teral la mu teg ca ne ku wedd yàlla nag teg ca di rëy rëylu teg ca di bew teg ca fàtte li yàlla santaane nag topp àdduna ki mbumbaayam nee na ñooñu ñëpp kulluhu fi naar ñooy waa sawar yàlla nañ ci yàlla musal mu ni walaw kaana saahibuhu aghna naas aw asrafa naas donte kooku ëpp fi kër ëpp fi oto ëpp fi teere ëpp fi ndombay tànk ëpp fi lu ñu mën a tudd ci am amee àddina yi wonee ginnaaw yàlla subhanahu wa taala bu dajeeg yàlla du safara lii firndeel loolu mooy yàlla nga wax ci suratu Taghaabun aaya juróom-ñeent nii walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabu naari xaalidina fiha wa bisal masiir nee na ku weddi yàlla di weddi alquran doo ko jëfee sa yoon newu ci nee na boo dajeeg yàlla mu dugal a safara te loolu mujj gu bon la mbooloo mi waroon yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag ay góor lañu woon di ay jullit bokk ci ay xeet yoo xam ne xeet yu wuute lañ bokk ci askan yoo xam ne askan yu wuute lañ bokk ci melokaan yoo xam ne melokaan yu wuute lañ kon yonente bi bu mu saa toog ñu koy wër xeet yépp a ngi ci lim doon feesale seen xol toujours nag mooy gëm yàlla wéetal ko ak jëfe ko lim leen doon boolee nag mooy ñu ragal yàlla di ko jëfe mbooloo moom dañ ciy tudd Abu Bakrin ñu bokk ci Qurashi Ali ibn Abi Talib ñu bokk ci Hashimi la nga lim ci Bilal ñu bokk ci Habasi Éthiopie la nga lim ci Suhayb mi nga xam ne Rumi la nga lim ci Salman mi nga xam ne Farisi la nga lim ci ku am alal ba mel ni Seydina Ousmane ibn Affan nga lim ci ku ñàkk ba mel ni Ammar mboolem ñu riis ña nga lim ca ña wéete woon yàlla woyofal seen mbubb ngir jaamu yàlla amuñu woon dara nga lim ca ña riisoon yor alal ju bare bari ñooñu ñëpp daan wër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te lam doon gënal te ñoom mooy ragal yàlla
Sëriñ mi ngi nekk li nee na benn bés dañoo toog ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye romb ñu comme yonente bi ni mu comprendre jamono rek bu doon tay la day toog fii rek borom jasneer bi borom oto bu rafet bi borom kër bu rafet bi romb di dem mu wax mbooloo mi ne leen waaw lu ngeen gisee waa ji lu ngeen xam ci moom nee na ñu tontu ko ni ko kii daal ni ñu ko gisee mooy fu mu labatee dañ ko war a may soxna kenn wur ko gàntu ñetti mbir la fu mu labatee rek dañ ko war a may soxna ñaareel ba mooy kii ku mu defal intervention dañ la war a jéggal ku mu ramb rek dañ la war a baax ñetteel ba mooy kii daal ku mu waxal dañ ko war a diglu kon ku am dara jaa ngi nii ku mu nam doomam may ko ku mu tinul nañ ko jéggal ku mu waxal nañ ko diglu nee na bi ñu waxee loolu yonent bi daal di noppi waxul dara commentaire ci nee na ñu toog ba yàgg benn waay romb bu bokk ci jullit ñu ñàkk ñi borom bu muy woyof yi nee na yonent bi ni waaw yéen nu ngeen gisee mbiru waa ji di romb ñu ni ko kii daal li ñu xam te moom mooy fu mu labate nañ ko dàq bu ko kenn may doomam kii daal li ñu xam ci moom muy ñaareel yëf yi mooy ku mu tinul ku mu sàkkul ku mu defal intervention nañ ko rejeté bu ko kenn may intervention li ñu xam ci waa ji daal mooy fu mu waxee bu ko kenn diglu bu ñu ko faale mooy safaan waajee bi ñu waxee beetal yéen di saasam ni leen ku njëkk cee ngeen di wax bu ñu duyoon ay moroomam ci suuf ba mu fees kenn kii leen gën kii ngeen naan fu mu labat ñu may ko fu mu waxee ñu diglu ko ku mu defal intervention ñu baal ko bu ngeen ko duyoon ba mu fees ak suuf kenn kee ngeen di woyfal moo ko gën kon gënee ci yàlla rek la nekk ñun nag ñoo ngi ci jamono joo xam ne jeng nañ ci balance bi nga xam ne ci la ñuy natt gëm yàlla te léegi alal la ñuy xool ndomba tànk la ñuy xool ab juddu la ñuy xool jekku àdduna la ñuy xool duñu xool diin duñu xool ragal yàlla te loolu mbokk yi réer gu réy ngi ci yàlla nañ ci yàlla musal kon mbokk yi li ma bëggoon wax rek mooy nañu xam ni askan yu wuute yi ñu bokk xeet yu wuute yi ñu bokk nga xam ne léeg-léeg da koy dégg ci discours ñi yóotu réew mi wala ñi yóotu maire yi wala sax ku ñu wax kilifa diine la wala sax nga koy dégg ci discours ñun imam yi ñu naan man xeet bi ma bokk man pël laa boo waxee loolu rek yow teg nga sa dënn mel na ni bàqu nga nee nga ku dul li nga doon rek baaxul nga ni man murid laa kon nee nga ku dul murid rek loolu nañ ko moytu nga xam ne yooyu jëmale wuñu fenn nekkut it lu am solo bu dee ci lii ñu nekk di maire yi ñu xëccoo nangam kenn ku ne ci man damaa wax barki dem ma ni mboolem ñu am yéene jiite ñoom ñëpp ci départ bi rek am nañu tam ñëpp a gañe ndax li tax ñu gañe mooy li ma jàpp man kenn ku ne ci ñoom yéene defar la am waaw te niyatul mumin ablagu min amali yonent bi nee na yéene ju baax moo gën a sax foor jëf kon boo demee faluñu la nga xam ne yow yéene ja nga amoon yàlla dina la ko fay kon ñoom ñëpp gañe nañu bu weesoo loolu ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañu ki naan la bokkuñu xeet ak du doomi dëkk beeg nee ko génne sa carte d'identité bu génne sa carte d'identité nga gis ne amuleen benn différence yaa moom kon nañu xam ne yooyu yëpp mbokk yi ak réer la ak ñàkk xam la askan yi duñ ci gënantee làkk yi duñ ci gënantee mereel duñ ci gënantee te yooyu njaaxum la yoo xam ne yu mën a taal réew la booy wut nag da ngay ñaan yàlla li ngay wut mu gën ci yow mi koy wut gën ci ñu koy wutal yàggul dara suñu dëkkandoo yi dégg nga am nañ président yoo xam ne xëccoo nañ fii ñu ne leen waru leen woon bokk ñu def ay pexe def kii ba bokk kenn ki dégg naa gaañu na yàlla ko yàlla yërëm mais dañ leen xëy nungu nguur gi ci ñoom mbokk yi loolu la ñuy tegtale mooy gis nga ab bal yàlla moo koy joxe nit ñëpp buñu maase woon ni yow mii yow la ñuy tànn te yàlla tànn la doo fal nit ñëpp buñu maase woon ni duñ la tànn te yow la yàlla tànn yaay fal loolu nañu ko xam bu baax kii na ci bopp réew mi tey exemple la ci loolu ñii mu seqal tey liggéey boo koy xool ñu ci bari ba ñu politique boo xamee sax judduwut ba ñu xëccoo ak diwut boo xamee sax mën naa am judduwut tey bu mu ñëwee yàlla nar koo fal gis nga fa mu ko jaarale mu taxawal la muy taxawal yàlla teg ko fi mu ko teg kon nañu am gëm-gëm boobu buñu naan kii xamul amul expérience ak tay na fi ñëw ak kii du doomu fi ak kii lànk bi lay wax ak kii askan wi la bokk mbokk yi loolu lépp ak réer la ak doye di la te ab jullit du am gis-gis boobu du am gëm-gëm boobu yàlla sutura wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu